sama gars yi bienvenue sur la chaîne tey nag lu ma bëgg waxtaanee mooy pourquoi Sénégal war a expandre pourquoi on a besoin Sénégal dafa soxla expandre en fait te du Sénégal kese mais am na ay dëkk Afrique yu bëri yoo xam ne ils sont dans la même situation te dama leen naa leen tojal affaire bi ngeen comprendre ko mënuma dem beaucoup en détail te besoin expansion bu Sénégal am c'est pas loolu kese du problème yu Sénégal am quoi su nekkoon danay toog di wax problème yu Sénégal am at certains pays africains yi mun nga fi fanaan est-ce que tu comprends mais lii benn facette la rek at benn affaire boo xam ne mun nañu aider si suñu ay ambition donc il faut nga comprendre benn affaire dëkk Afrique yu bëri seen position actuelle amuñu pouvoir de négociation bu bëri sur le domaine économique politique wala sur domaine bu la neex est-ce que tu comprends te y a beaucoup de raisons si loolu dëkk yu bëri expansion dëkk depuis le passé depuis que l'homme est l'homme expansion c'est loo xam ne royaume empire même dëkk yu bëri na nekk démocratique wala pas démocratique ils ont souvent besoin de s'expandre parce que da leen di permettre ñu am accès beaucoup plus de choses ay ressources ak ay yeneen affaires yoo xam ne dina leen permettre ñu am beaucoup plus de pouvoir de négociation ci ay affaires yu bëri donc mais il faut nga comprendre que dëkku Afrique yi instant yi nii ils sont des pays pauvres est-ce que tu comprends et il faut nga comprendre situation wu pays pauvres sur la scène mondiale quoi te mënoo wax lépp mais en détail en général mooy su nekkee yow pays pauvre nga amoo industrie parce que gars yi li ñuy comprendre mooy ressources naturelles c'est important dëkk Afrique yu bëri am nañu ressources naturelles c'est très bon quoi mais c'est pas loolu kese mooy développer sa dëkk jaay ressources naturelles c'est pas nécessairement loolu mooy développer sa dëkk mais wala agriculture par exemple c'est pas nécessairement loolu mooy développer sa dëkk mais am indépendance alimentaire c'est une bonne chose quoi mais par exemple jaay ressources naturelles kese c'est pas loolu mooy permettre nga développer sa dëkk mais soo mënoon par exemple jël ressources naturelles yooyu raffiner ko wala at sa ay industrie jël ressource naturelle bi transformer ko leneen jaay ko valeur ajoutée boobu mooy franchement def différence bi quoi surtout sur domaine import export parce que il faut import export moo gën a important ci scène mondiale depuis l'ancien temps moo tax ay dëkk comme ay Chine Inde ils ont toujours eu benn place importante dans le monde parce que foofu ay dëkk la yoo xam ne commerce dafa yàgg ngande à travers le monde quoi gars yi dañ fa doon dem depuis l'ancien temps di fa dem pour commerce jënd fa ay affaire di ko dem jaayaat seen dëkk donc import export c'est très important mais su nekkee dana nekk dëkk bu pauvre comme ay Sénégal Mali dëkk yu bëri Afrique yow amoo franchement opportunité amoo industrie de un loolu mooy problème bi amoo xaalis sax pour créer industrie yi am nga ay ressources naturelles mun nga jéem a exploiter ces ressources naturelles mais problème mooy amoo sax matériels yi pour exploiter ko normalement il faut nga woo yeneen compagnie yeneen dëkk yoo xam ne ils sont déjà industrialisés est-ce que yaa ngi comprendre pour mun a ñëw defal la ko à un haut level mun nga peut-être jéem a def sur un bas level mais ça va pas être facile mais du loolu kese mooy problème bi si aspect boobu mais juste loolu benn aspect rek la quoi mais soo xoolee léegi loolu la mooy cause bi léegi loolu la mooy conséquence bi soo defee su nekkee yow tu n'as pas d'argent pour développer sa ay ressources naturelles il faut nga jéem a dem si yeneen dëkk yi am investissement si ñoom est-ce que yaa ngi comprendre dëkk Occident yi wala dëkk Asie wala peu importe te la plupart du temps benn jour maa ngi doon déglu benn séminaire bu gars yi def ñu invité waa Union européenne ndaw si di expliquer moom mooy représentant Union européenne si partie francophone bi mu expliquer ne moom su expliquer su waxtaanat ñoom nu ñuy xalaate affaire yi c'est la plupart lan la dañuy jéem a def business at Afrique mais aussi dañ si jéem a xool lan lañ si am te comme ñëpp quoi suñuy def business mais ñoom seen intérêt premier la ñuy xool quoi est-ce que tu comprends suñuy def business at yow la plupart du temps nag intérêt Occident ak ñun suñu intérêt c'est diamétralement opposé te en plus ils sont en conflit ça veut dire ñoom suñu amee la plupart ça veut dire que dañuy ñàkk ñun est-ce que tu comprends on a parfois des intérêts en conflit ça veut dire yow la plupart ñan ngay dem pour laaj aide pour mun a exploiter sa dëkk
ñoom ils ont déjà des intérêts yoo xam ne c'est surexploité la yow est-ce que tu comprends donc dañuy am ay deal yoo xam ne ça va être très difficile pour franchement capital bu ñu lay jox ñoom ils sont pas fous aussi bëgguñu ñu roppi leen wala ñu génn ci situation bu ñu nekk boo xam ne ils ont accès à tout ce qu'ils veulent facilement quoi dama doon lire ay documents yu bari yu CIA bind mais il faut nga comprendre situation on est dans un monde capitaliste capitalisme nu muy demee il faut nga comprendre ne compagnie yi franchement ñooy ils jouent un rôle très important compagnie par exemple tu may jox exemple à travers le monde par exemple ay Hawaï Porto Rico États-Unis CIA dafa def ay coups ci dëkk yooyu yëpp non seulement dafa def coup mais dafa expandre ci biir dëkk yooyu ça veut dire annexer dëkk yooyu il y a plusieurs années parce que benn dëkk bi par exemple dafa amoon seen compagnie suukar Domino's boo xam ne dafa doon def business mais waa dëkk bi dañoo comprendre ne gars yi dañu doon exploiter ñu jéem a arrêter compagnie bi lu muy def compagnie bi CIA moo ñëw dugal ci gouvernement américain juste pour protéger intérêt compagnie yooyu quoi ci dëkk bi aussi par exemple compagnie Dole beneen compagnie la boo xam dañuy def ay banaan la ñuy jaay affaire yu bari quoi ñoom tamit même chose état américain bi dafa dem ba annexer beneen territoire parce que dañoo bëggoon protéger intérêt wu compagnie boobu parce que gars yi xam na soo exploité ay dëkk comme lu ñu doon exploité américain ñu doon exploité ay Porto Rico Hawaï nga xam dañuy exploité partie boobu ak doole gars yi dañuy dem ba révolté wu quoi léegi chaque fois suñu révolté woo au lieu que gars yi changer situation bi compagnie bi mooy pousse état bi si boppam mu ñëw si dëkk bi changer affaire yi su nekkoon avant ay politiciens yoo xam dañuy jéem a changer situation bi ñu daanee politiciens yooyu rey leen loolu lañu def si ay dëkk yu bëri plus de 30-40 dëkk te ñoom loolu mooy seen politique est-ce que tu comprends ay capitalistes loolu lañu gëm est-ce que tu comprends capitalisme mooy am exploiter nit wala am le maximum de profit avec le minimum de dépenses quoi est-ce que tu comprends donc loolu ça mène toujours vers la destruction vers la surexploitation moo tax capitalistes yi ñoom ñooy def esclavage parce que éventuellement mentalité capitaliste ça l'aide vers l'exploitation de l'homme est-ce que tu comprends donc il faut nga comprendre ne dëkk yu bëri suñuy bëgg exploiter seen ay ressources mais pour ñu def ko il faut ñu woo compagnie yeneen dëkk yi pourquoi loolu mais parce que compagnie yeneen dëkk yi ñoom ñoo am connaissance technologique yi affaire yooyu yëpp am aussi connexion yi pour mun a def loolu il faut nga xam ne tubaab bi dañoo raw Occident dañoo raw technologiquement ba pare est-ce que tu comprends donc am na affaire yu bëri ñun mënuñ ko développer suñu bopp parce que développer guñ technologie yooyu c'est important nag ñu développer technologie yooyu parce que loolu moo ñu téye loolu moo tax chaque fois il faut ñu woo compagnie yooyu compagnie yeneen dëkk yi pour ñu defal ñu ay affaires parce que ils ont plus de moyens ils ont plus de technologie mais éventuellement ñun il faut ñu accélérer parce que ñu ngi koy jéem a def quoi mais il faut ñu accélérer situation wu développer suñuy propre technologie te loolu Afrique depuis le temps dafa séparé at beneen partie yu monde bi parce que désert bi at Afrique situation fu mu nekkee géographiquement yeneen dëkk yi na xam ne ay genre Europe Moyen-Orient Asie yeneen partie terre bi ñoom ils sont plus connectés quoi donc depuis le temps ñoom ils pouvaient partager ay informations ñun on n'avait pas accès nécessairement à information yooyu parce qu'on est déconnecté un peu quoi ak désert bi ak affaire yooyu yëpp donc depuis le temps loolu moo leen permettre ñu raw ñu ci ay affaire connaissance yu bari parce que xam na nit doomu aadama ñëppay def ay découvertes ci àdduna bi mais important bi mooy partager découvertes yi quoi est-ce que tu comprends nga xam ne civilisation bu nekk avancée après civilisation bu nekk tamit compétitif mais su nekkee dana nekk civilisation boo xam ne dana xaw a séparé wu tu peux pas avoir accès à certaines découvertes danay xaw a retard ci certains aspects quoi à part nga développer ko sa bopp donc depuis le temps gars yi dañoo gën a avancer ci ay affaires yu bari ñooñu ci affaire technologie yu bari te ba léegi nii loolu moo am est-ce que tu comprends affaire yu bari technologie ordinateur télé affaire yu bari c'est fait ci yeneen dëkk yi c'est ñoom ñooy defar affaire yi jaayaat ñu ko te même soo xoolee sax ordinateur micro affaire yooyu yëpp
fer bu ñuy par exemple mun na ne oh gars yi dañuy exploiter suñu fer bi gars yi suñu exploiter fer bi wala yeneen affaires yi dañ koy utiliser pour def ay na nekk télé na nekk téléphone est-ce que yaa ngi comprendre loolu lañ koy def quoi dañ koy def matière dañuy jël matière première yi def ko transformer ko def ko dara loo xam ne c'est fini nga xam ne mun nañ ko jaay am si bénéfice bu rëy quoi plus que bénéfice booy am su nekkoon yow yaay jaay matière première bi rek moo tax matière première rek du loolu mooy développer il faut nga mun a exploiter matière première yi mais pour exploiter ko il faut nga am technologie boobu il faut nga am technologie bu lay permettre nga defar ordinateur technologie bu lay permettre nga defar lii wala laa ba mun a utiliser matière première boobu defar technologie boobu quoi te problème mooy gars yi dañoo raw si technologiquement ñoom ñoo am technologie yu bëri ñoom ñoo am système yu bëri ñu ngi koy defaree ñun c'est nécessaire ñu avancer technologiquement te mënuñ ko def seulement en di topp ñoom lan lañ def parce que affaire yu bëri si dëkk yi loo gis mooy mathématique physique ingénieurs yi affaire yu bëri suñ koy jàngale en anglais dañ koy jàngale wala français est-ce que tu comprends ñun duñu ay français ak ay anglais il faut ñu rejeter affaire yooyu mais il faut ñu développer si suñu propre langue mooy notion yooyu quoi notion mathématique physique ak biologique yi affaire yooyu yëpp développer suñu propre langue parce que on n'a pas eu le temps de développer affaire yooyu quoi parce que pendant 400 500 ans amuñu woon temps développer dara parce que on était sous emprise coloniale donc c'était un stop emprise coloniale c'était un stop sur notre développement mënuñu woon def dara quoi donc il faut que ñu embrasser waat suñu ay suñu culture jéem a développer affaire yooyu yëpp de nous-mêmes quoi est-ce que tu comprends il faut gars yi jéem a toj chimie physique bi lépp en suñuy langue comme ça ñu mun ko gars yi booy parce que jàng beneen làkk ba pare dooru jàng ay certaines notions da lay perdre loolu temps quoi te doo mus a fluent ci notion yooyu comme koo xam ne loolu mooy làkkam est-ce que tu comprends moo tax même soo xoolee taux d'illettrés yi ci dëkk Europe yi dañuy c'est très faible parce que c'est très facile nga lettré quoi wala nga passer test de lettré test pour wane ne tu es lettré c'est très facile nga passer ko mais au Sénégal suñ ko doon def wala dëkku Afrique yi suñ koy def dañ koy def par exemple dañuy xool ba tu es lettré en français mais yow mun nga wax wolof par exemple normalement mais mun nga wax français lu leer donc dañ lay ne tu es un illettré alors que français bi nga xam ne français judo il est très facile mu am ay certaines notions en français quoi parce que làkkam la donc il est facile ñu considérer ko lettré moo tax même taux de lettrage c'est pas nécessairement c'est pas nécessairement la réalité quoi donc loolu benn parenthèse rek mais lu ma bëgg a wax en général mooy il faut que ñu développer affaire yi ci suñu propre langue affaire yu bëri technologie bi lu bëri il faut ñu développer suñu propre langue soo xoolee même Japon loolu moo tax ñoom ça leur a pris du temps pour ñu adopter internet parce que il fallait que ñu xool na la ñuy développer affaire yu bëri en japonais est-ce que tu comprends parce que c'est important nga garder intégrité culturelle boobu ba pare développer technologie yu monde bi découvrir si c'est adapter ko si sa propre culture est-ce que tu comprends parce que loolu après mooy gën a yomb pour waa dëkk bi sax ñu mun ko xam mun a nekk ay ingénieur rapidement wala nekk ay peu importe intellectuel rapidement si affaire bi quoi parce que c'est très facile ils ont un accès plus facile alors que suñ ko naroon dem di ko jàng si beneen làkk loolu yëpp c'est trop difficile il faut nga faciliter choses yi surtout nga xam ne fii on a beaucoup plus de problèmes am na yeneen problèmes yoo xam ne am nañ ko mënuñu il faut certains problèmes yi yu ndaw yi il faut ñuy débarrasser wu rapidement quoi même su nekkee loolu moo tax gars yi dañoo raw technologiquement donc affaire yu bëri il faut ñu woo yeneen compagnie yu nekk ci yeneen dëkk yi pour ñu defaral ñu ko te compagnie yooyu suñuy ñëw konte ñoom avantage un peu te il faut nga comprendre ne Occident ñoom ils se sont compris que dañuy exploiter Afrique depuis le temps moo tax ñu amoon seen ay réunions yoo xam ne foofu la ñuy partager Afrique ils se sont compris depuis le temps que ne dañuy partager wu Afrique te il faut nga comprendre ne ils ont des sectes d'intelligence et de surveillance yoo xam ne dañ leen di permettre ñu vérifier dëkk bu nekk soo xoolee CIA chaque 25 ans dañuy partager ay affaires yoo xam ne ay certaines affaires yoo xam ne dañ ko defoon dans le passé même soo xoolee affaires yu ñu partager à propos d'Afrique depuis le temps dañuy espionner président yëpp ils veulent être sûrs que majorité président yu nekk en place ils sont pro-Occident ils vont faire ñoom lu ñu bëgg quoi est-ce que tu comprends ça veut dire protéger seen entreprise privée Trump chaque fois koy wax day ne hey
moom même problème boobu la amoon ak France parce que France dafa doon jéem a taxer entreprise américaine yi Trump woo ko ne ko soo ko leen taxé dinaa la taxé waat lii c'est important nga protéger entreprise privée yooyu parce que ñoom ñooy indi GDP si sa dëkk quoi soo xoolee États-Unis wala même au monde entreprise yu gën a ngande ay Apple Google Samsung affaire yooyu yëpp ay entreprise privée la ñoom ñooy indi xaalis yu bëri mais en général il faut nga am secteur privé bu fort quoi maa ngi doon lire sax benn affaire bu graaw CIA ñoom dañuy tojal Afrique nan la demee parce que il passe le temps à espionner si Afrique dañoo doon wax ne Nkrumah par exemple dafa doon jéem a def révolution bla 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 mais dañ doon expliquer ne Nkrumah révolution mënul sori parce que déjà Ghana dafa pauvre secteur privé bi c'est faible te dëkk bi amul xaalis mënul sax développer secteur privé am donc ultimement loolu dina tax mu faillir quoi il faut que mu mujjee dem di leb américains yi donc loolu dañ doon expliquer président États-Unis bi ne Ghana ultimement dina ñëw di la leb donc xamal nan ngay dealer ak ñoom quoi parce que ñoom loolu mooy seen rôle xool espionner ci dëkk yi xool situation bu nekk présenter ko président bi expliquer ko lan lay war a def pour conserver seen dominance ñoom donc il faut nga xam ne danay dealer ñoo xam ne ñoom ils veulent conserver leur dominance donc munoo fexe à part nga nax leen munoo fexe ba ñu dealer yow également quoi moo tax kon te amuñ technologie pour développer suñu ay ressources naturelles la plupart du temps te ressources naturelles rek lañ am lu bëri instant yi nii quoi donc la plupart du temps il faut ñu jëlee ko si yeneen compagnie yooyu na xam ne deal yu bëri yu ñuy tegal du baax ay deal yoo xam ne par exemple ay deal pour promouvoir l'import la dañuy ay deal yoo xam ne dañ lay jox xaalis pour nga gën a mun jënd si ñoom pour nga gën a mën a nekk esclave si ñoom donc éventuellement il faut nga jéem a def affaire yu bëri sa bopp mais c'est difficile nga def ko su nekkee amoo xaalis est-ce que tu comprends mënoo tëb rek créer ay entreprise wala ay industrie su nekkee amoo xaalis pour def ko est-ce que tu comprends moo tax loolu peut-être mën nañ am yeneen solution pour def loolu à bas coût quoi am naa yeneen solution pour def loolu à bas coût mais pour l'instant du ma wax lu bëri si loolu mais en général dëkk Afrique yu bëri am nañ problème boobu donc te ay Cheikh Anta Diop Nkrumah ñu bëri ils ont écrit di expliquer nan la Afrique en général suñu booloo woon par exemple Sénégal su amul dara Mali mun na ko am wala Guinée mun na ko am Côte d'Ivoire mun na ko am Ghana mun na ko am wala Ghana su amul dara Burkina mun na ko am est-ce que tu comprends comme ça affaire yu bëri au lieu ñuy dem ci Occident bi nga xam ne seen intérêt la ñuy njëkk a xool te seen intérêt la plupart du temps c'est contre nos intérêts il faut que ñu xam ne il faut ñu deal ak suñu biir quoi parce que la plupart du temps on a des intérêts on a les mêmes intérêts quoi est-ce que tu comprends man je suis panafricaniste mais à une certaine limite quoi parce que Afrique continent dafa nga ne mënoo ne Afrique bi yëpp day boole woo mais am na ay dëkk yoo xam ne définitivement war nañ am ay relations très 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 étroites quoi mais am na ay dëkk yoo xam ne moom définitivement dañoo war a boole mais en général certains dëkk war nañ boole woo mais en général il faut nga am aussi mënul nekk benn dëkk rek il faut mu certainement nekk ay dëkk yu bëri mais ñoom ñëpp il faut ñu liggéey ensemble quoi très très étroitement parce que on a des intérêts communs mais am na ay dëkk yoo xam ne comme ay Sénégal Mali Ghana Burkina amul sens ñu nekk ay dëkk séparés franchement te soo xoolee ñun bu ñuy gën a ngande ça veut dire suñu temps quand on était vraiment grand quoi quand on était vraiment riche like Afrique wala Afrique de l'Ouest quand on avait notre grandeur c'était quand bu ñu amee empire yu ngande empire Mali empire Songhai empire Ghana est-ce que tu comprends c'est pas temps yu ñu amee royaume du Kayor wala royaume du Jolof te présent Sénégal d'aujourd'hui loolu rek mooy royaume du Kayor Sine Saloum royaume yu amoon yooyu yëpp moo lañ boole quoi def ko Sénégal mais soo xoolee bu ñuy ngande dëgg on était plus que ça on était gis nga lii carte la bu lay woon empire Mali ça s'étendait tellement loin Sénégal Mauritanie am na Mali Burkina ba Ghana ça s'étendait tellement loin lii empire Ghana nu mu ngandee empire Songhai tamit aussi grand parce que affaire bi grandeur bi c'est pas seulement am espace quoi parce que mun nga ngande comme Russie wala comme Chine mais c'est pas nécessairement loolu moo lay développer mais
loolu da lay permettre nga am accès beaucoup plus de ressources beaucoup plus de population beaucoup plus de ay affaires quoi te aussi dina am beaucoup plus de pouvoir de négociation sur le marché mondial est-ce que yaa ngi comprendre am na yenn affaires yoo xam ne tu vas pas être dépendant de ñoo xam ne ils veulent t'exploiter parce que si tu es dépendant si ñoo xam ne ils veulent t'exploiter tu n'as pas beaucoup de choix à part ngay jéem a def ay manigances pour nax leen te loolu yëpp c'est trop compliqué alors ça doit être fait mais il faut ñu explorer tamit yeneen avenue quoi moo tax ma ne Sénégal on a besoin de s'expandre est-ce que yaa ngi comprendre like en tant que like de un dëkk yi ni nga ko daggee nii tubaab yi ñoo ko dagg tubaab yi de un l'Occident ils sont notre ennemi déclaré depuis ay siècles ils sont ñoom ñooy suñuy noon yu gën a ngand yu ñu mës a am presque donc su nekkee ñoom ñoo ñu diviser pays bul yaakaar ne dañ ko def pour jàppale ñu su nekkee defuñu ko pour lor ñu defuñu ko duñ ko def pour jàppale ñu you know même su ñu leen jox bénéfice du doute ne ok peut-être defuñu ko pour lor ñu dañ ko def noonu rek parce que xamuñu nu ñu ko daggee sax non seulement dafay exacerber like division ethnique wala sociale yi mais instant yi nii suñu koññee nii accepter frontières yi dafay gën a division yooyu day gën a exister rek est-ce que yaa ngi comprendre donc il faut que ñu commencer expandre you know je crois que Sénégal définitivement dafa war a commencer expandre Sénégal ak Gambie définitivement dañoo war a ñoom ñaar Gambie tamit même situation la nekk Sénégal ils ont besoin de s'expandre parce que Gambie nu mu mel nii y a pas moyen mu développer wu Sénégal tamit nu mu mel nii y a pas moyen mu développer wu tout seul est-ce que yaa ngi comprendre Gambie y a pas moyen ñu développer wu tout seul ñoom ñu développer wu tout seul on doit collaborer on n'a pas le choix like affaire bi loolu mooy affaire bi on n'a pas le choix on est tous en train de xeex même xeex bi est-ce que tu comprends donc moo tax Sénégal nous on a besoin de s'expandre you know like on a même su nekkul dara sax on doit avoir you know envie wu rétablir suñu grandeur nu mu meloon avant te il faut dëkk yi yëpp pour boole leen ça va être très facile parce que benn la ñu woon avant anyway dañ leen tojate rek dëkk yi ils partagent beaucoup de choses yoo xam ne c'est la même racine entre Cheikh Anta Diop bind na si dëkk yu bëri seen làkk yi ils ont la même racine quoi est-ce que yaa ngi comprendre soo ko bëggoon au début mënoo da ñëw rek boole dëkk yëpp parce que you know like gars yu bëri ils sont fiers de leur héritage te bëgguñu te day indi ay situation rek anyway parce que you know l'homme nit dafa bëri histoire anyway te soo amee ay différences rek da ngeen di commencer c'est très facile seytaane dugg la ngeen xuloo si ay affaires yu sew mais c'est important que ñu commencer gën a nouer relation de coopération yi quoi gën leen serrer te commencer xalaat intégration ça veut dire commencer planifier nan la ñuy intégrer dëkk yi ensemble commencer liggéey ci loolu quoi parce que instant yi su nekkee dañuy liggéey rek sans di collaborer sans franchement am plan futur day xaw a doy waar quoi donc suñu amoon plan futur ne ok fii telle d'année bëgg nañ avancer lii si you know fonder fédération nga xam ne dès maintenant mën nañ commencer damm barrière yu ñu am entre nous nànk-nànk parce que loolu ça prend du temps nga un peu changer esprit wu population bi you know à travers jàng à travers ay affaires sociales you know état yi mën nañu commencer pousser population bi ñu adopter you know envie boobu quoi envie former fédération parce que dañ leen di won rek avantage yu mu am quoi ba pare commencer embrasser suñu ay différences commencer liggéey quoi commencer instant yi nii mën nañ def juste fondation fédération you know mais éventuellement dinañ génne barrières yu frontières yi nga xam ne gars yi mën a déplacer plus rapidement plus facilement éventuellement dinañ adopter benn lac éventuellement dinañ adopter benn lii suñuy dem ONU wala éventuellement dinañ adopter benn lii suñuy dem lii ba éventuellement dinañ mën a am benn dëkk you know ça va se faire sur plusieurs générations mais il faut ñu xalaat expandre loolu mooy thèse ma bëggoon wax tey quoi ne Sénégal on a besoin de s'expandre parce que économiquement amuñ lépp lu ñu soxla te suñ ko bëggee def ça va être très facile très difficile ñu defal ko suñu bopp est-ce que tu comprends parce que dëkk bi amuñu ressources yu bëri te suñ naree dem di ut investissement mënuñ ko am franchement investissement yoo xam ne
dañuy jàppale parce que monde bi nu mu demee like gars yi suñuy ñu bëri ñuy la plupart investissement yooyu am c'est prédatoire quoi est-ce que tu comprends c'est très difficile nga am investissement autant que nga soxla te déjà dëkk yi ils ont trop de problèmes est-ce que tu comprends am nañ problème éducation gars yi ils sont pas assez éduqués am nañ problème yu bëri quoi donc pour régler problème yooyu il faut nga def affaire yi nànk-nànk donc suñu commencé woon coopérer mun nañu négocier ay deal yu gën a baax quoi ci affaire yu bëri parce que on a beaucoup plus de pouvoir on contrôle beaucoup plus de ressources on contrôle beaucoup plus d'affaires quoi donc mun nañ négocier ay meilleurs deals am ay meilleurs investissements est-ce que am ay meilleurs partenaires ba pare mun nañ commencer you know aspect loolu mooy aspect économique aspect politique bi aussi on va avoir beaucoup plus à dire quoi si la mooy xew si région bi est-ce que yaa ngi comprendre parce que on va être on va être beaucoup plus puissant quoi donc loolu aussi dinañu jàppale te aussi dinañ mën a am dinañ mën a échanger commencer you know franchement embrasser culture ouest africaine bi commencer avancer technologiquement pour mën a compétitif sur le plan mondial quoi donc loolu mooy sama dissertation mun nañ ko woowee noonu mais mënuma la wax yan dëkk lay doon éventuellement mais Sénégal Gambie Mali Burkina Ghana peut-être yeneen dëkk ay Côte d'Ivoire Guinée mais dëkk yi moom franchement depuis le temps ils étaient benn dëkk lañu woon quand ils étaient vraiment grands quand ils étaient vraiment les plus puissants donc il faut que ñu rétablir affaire boobu pour mun a permettre ñu gën a compétitif sur le marché moderne est-ce que tu comprends donc mooy loolu bu leen fàtte ngeen abonné wu aimé leen vidéo bi bàyyi leen commentaire si loo leen xalaat dinaa répondre comme ça ñu am benn discussion si commentaire yi peace